présent amati nañ mbégte bu baax a baax tey taxaw seetlu bi la rek mooy ci coow li nga xam ne mu ngi bëgg a sonal Sénégalais yi quoi muy coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaw parce que gis nañ ni dem nañ jàkkaarloog juge bi mais ba tey affaire yi de puusul paasul kenn amu ci lu leer waaw ñu ngi jaxase bopp Sénégal yi taxaw si fa waaw parce que ñu ko wax ak dinañ ci sax waaw te tamit li njëkk a dégg Ousmane Sonko daal di ko yow ñu ko yow waaw dañu jàpp genre yu mel noonu xam nga yow ko doon am na saay waratul nekk avocat ak yeneen ak yi muy taxaw di wax man moom Maître El Hadji Diouf ma ko considéré wul parce que dama ko jàppee comme ku wéru dégg nañ Adji Sarr wax na kon nañ fexee leeral Sénégalais yi bopp yi parce que tamit nit ki boo ko tuumalee indil ay preuve quoi mais bul ñëw naan sama avocat waxul ak sama avocat wax yow mi tuumalaate yaa ngi preuve wax Sénégalais nañ gën a yeewu ñu bàyyi xel bu baax di am contentement bu baax di jégalu wax ne loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi jërë ngeen jëf